APR daje nañu démb doon fësal ab livre bu ñu bind di ci fësal taxawaayu président Macky Sall ak 12 ans yi nga xam ni def na ko ci biñ ci fësalee loolu yi nag daal Assane dolli nañ ci ni moom Farba nii daal sénégalais yi namm nañu Macky Sall moom laa ci toftal ci bi may sàppati ni mbaa du ñoom ñoo ko namm bëgg a sacrifier sénégalais yi neen daal namm nañu sénégalais namm nañ Macky Sall ngir mu dellu siwaat indi nañu livre buy fësal seen 12 ans yi ñu fi nekk ak li ñu fi liggéey. waaw am na solo livre bi moom mooy liñ def liñ fi liggéey ci 12 ans yi loolu wax dëgg yàlla am na solo. noonu livre bi nañ ko andi ñu lire ko Sénégal yëpp xam ni président Macky Sall liggéey na fi liggéey bu rëy. waaw hôpital def na fi hôpital Cheikhul Khadim def na fi ay pont def na fi ay pont hôpital Cheikh Khadim tuumaal fi ay nit tëj fi ay nit ñu rey fi ay nit ci seen ndigal ak yeneen daal yu bari yoo xamante ni am na fi loolu nag bu ko dëxëñee def ko ci ab téere loolu honnêteté waaw moom moo tax loo wax baax dégg naa wax looloo tax mu def ko tey ji mënoon na ni Sénégal liggéey naa fi waaye bu ñëwee lu baax li nga xam ne def na ko fi. ak lu bon li nga xam boo demoon ci livre bi doo ko fa fekk. ak lu bon bañ a kaa ñi mën nañoo jël. ñi ñu torturé ci seen góor. waaw ñi ñu jàpp torturé leen tuumaal leen sosal leen waxal leen lu amut tëj leen ci kaso yi ba mu jeexee ñu ni baal leen li leen waxoon amut jàpp ay nit tëj leen ci kaso yi ñu rey ay nit ci seen ndigal enfoncé nit ñi ñiy taxaw ni ku fi kii dina na rend dina sànni ci géej gi def lu leen neex loolu dina bind ab livre te boolewu ko ci. président Macky Sall taxaw ci ensemble ne ku fi kii ñu rey la sànni ci géej gi. président Macky Sall def loolu président Macky Sall li muy def lépp lay booy def nga leer ni lii de def na ko ci lu baax lii nag def na ko ci erreur ñu xam ne lii livre bu normal la waaye livre boo xamante ni dañ ko ubbi rek ñu tagg sa bopp li ma fi def te li nga fi def boo ko xaajee ci digg bi 50 yi sax day xaw a mooy. waaw 5 li mu fi def ci lu baax. mais da ngaa commencé ni hôpital Cheikhoul Khadim Macky Sall hôpital boobu liggéey fi boobu kese de. waaye nee na boobu ëpp ci Afrique am na bu mu def fii. ci hôpital Cheikhoul Khadim waaw moo ëpp ci Afrique. moo ëpp ci Afrique. te ñi feebaree Touba di ñëw Dakar. daa am ay kii rek. ñu fa nekk kay mën nañoo pikir de moom. maa leen siyaare baax ay nit ñu baax lañ di wax samay xarit lañ te dañuy topp émission bi moo tax waaye daal na gouvernement bi gën leen a jàppale. ne ni affaire yi jalis yeeg yëpp am na foofu mais moyens yi moo kii bee des tey matériel bu kii am nañ wuti ay docteur ndax boo demee fii nu mu tuddati dëkk bi ñuy wax docteur ya fa nekk ñu gën a aay ñu fay dem ñu lay faj fii lañ jógee. kon nag nañ jël si suñu docteur yi dooleel leen jàppal leen bu baax a baax ndax nit ñi fi ne koo wax ñaan nañ dem clinique kon nag suñu hôpital nañ leen dooleel bu baax te ñoom it ñu gën a respecté nit ñi gën a taxaw nit ñi gën a sonn si nit ñi gën a jàppale nit ñi bu ko defee jàmm daal di am joxe hélas. nee nañ dañoo nam Macky Sall ñëwagoo ci. ñoom ñoo nam mu neexee rek. ñoo réewum Sénégalais lañu. déet si da nga ko nam. ñoom ñoo wax. hélas daa nam Macky. nam moo ko de. waaw. nam moo ko de. nam moo ko de. yow nag da nga ko nam. loolu yow. doon xaaral ñoom am nañ droit ne ñun dañoo xaaral rek yow Assane bu lijjanti loolu yow xam nga li nga war a lijjanti ñoom ñoo ko wax. ñoom ñoo ne Sénégalais yi namm nañ Macky Sall ñun de namm nañ Macky te ñoom da xamul lu ñu namee Macky ñoom nañ jéem a góorgóorlu liggéey seen liggéey Macky jeexal na dem na te du faluwaat si réew mi. non mën naa ñëwaat. non dafa duutu falu réew mi moom saa ku ñu fal ñaari mandat pare nañ ci yow keneen la ñuy indiwaat. mais mën naa ñëwaat. bu ñëwaatee kuy day sonal boppam rek mais war naa mën a pare si politique moom président Macky def ni Abdou Diouf dem tëdd. loolu laa koy digal. jërëjëf Baye Assane.